rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi ñëwaat ak yéen tey ci beneen nettali. al imaamu zahabi mu ngi nettali ci téereem bii di alkabair. ci nettali yi benn nettali bu am solo boo xamante ni benn waay bu ñu dagg loxoom ca mbagg ma moom mooy toog di wax naan, man day képp ku ma gis di nga bàyyi tooñ ba faaw. ci noonu rek ci la ko benn góor déggee muy wax loolu, mu wóolu ko laaj ko ne ko, waaw yow kàddu gi ngay faral di wax tout le temps, loolu luy sabab bi? waa ji ne ko, man de dama nekkoon ku amoon kàttan, mënoon a tooñ lool, te ku ma gis itam fogoon naa ni maa la mën. waaye benn bis nag dama gis ab nappkat mu napp benn jënam ba pare di ko yóbbu këram. jën ba neex ma lool, ma ñëw ci moom ne ko, sëñ bi jox ma jën bi. waa ji ne ma, man de du ma la jox jën bi ndax jën bi dama koy jaay te si laay dundalee sama njaboot, kon loolu daal duma la ko mën a jox. nee na nag mu jaay ko doole, nangu jën bi nag yóbbu ko ci këram. ci yoon bi nag bu muy jubali ci këram, jën bi daal na koy màtt benn màtt boo xamante ni metti na lool daal. ànd ak sama coono bu metti jubali sama kër, waaye ba ma eggee kër ga nag ci laa sànni jën wa. mu commencé yëg ab mettit bu tar, te itam damay dëkkoo di ñàkk saa su nekk, te sax duma nelaw guddi ndax mettit ak coono. benn bés nag ma daal di fajaru daal di dem hôpital wan ko docteur, waaye docteur ba lu ma wax mooy, yow sëñ bi sa baaraam bi de dafa am tooke. baaraam bi moom dagg ko rek moo lay muccal, te dagg bi dañ ko war a dagg gaaw balaa moo jël loxo bi yépp. te bu jëlee loxo bi yépp moom, pour tooke bi dañ foog ñu dagg loxo bi yépp rek. kon nañ gaaw rek ñu dagg baaraamu dëy bi. si noonu rek ñu dagg baaraamu dëyam. nekkate nag tooke ba jàlloon na sa ténkam. waa ji di ànd ak mettit fu mu toll, ba benn jour mu delluwaat ca docteur expliqué ko li nga xamante ni moom moo ko dal. waaye docteur yi nee nañ faw ñu dagg ténk bi rek. mu ne waa amul problème, kon mën nañ koo dagg. ñu dagg ténkam, nekkate yoo jàll na ba sa loxo ba. muy dundaat ak mettit ak coono ak li ko daan dal lekk. loolu sax tax na mu delluwaat ca docteur daal di koy wax loolee. ci lañ ko wax ne ko, faaw rek ñu dagg ko ca conc li, lu ko mooy nag loxo bi yépp dana ko jël. noonu la ko docteur daggee ba ci conc li, nekkate yoo mettit ba jàll na ba ca biir. mu delluwaat hôpital nag ci lañ ko waxee ne, kon de faw ñu dagg loxo bi yépp rek benn yoon. lii daal moo waral sama loxo dagg. waaye ma ànd di dund noonu rek ba benn bés ma dem seeti woon sama benn xarit. bu ma ko gisee ni ma, yow sa loxo bi lan moo ko aksil ba fii? ni ko ci laa ko nettali jën ba ak na ma tooñee borom jën ba ni ma jën ba màttee. mu ne sama xarit ba ne ma, bu la jën bi di doog a màtt, boobu boo delluwaatoon ci borom jën bi rek nga jéggalu ko, kon loolu ba léegi du agsi fii. lu boobu nag laa tàmbalee di seet borom jën ba benn bés yàlla dogal ma gis ko. mu ne ko, sëñ bi jéggal ma rek te yàlla tax, man de sonn naa lool. man maa jëloon sa jën bi nangu ko jaay la doole, jëloon sa jën bi. maa ngi jéggalu bu baax, te itam jën boobee daf ma màtt ci loxo ba tax sax dañoo dagg sama loxo bi yépp. mu ne bu ko waaji gisee rek yaramam daw, mu daal di jooy ne ko, baal naa la àq, amaleetoo ma benn àq. mu ne ma laaj waaji ne ko, ndax keroog bu ma jëlee woon sa jën wi danga see defoon tooke? mu ne ko, déedéet def ma ci woon tooke, waaye nag yëkkati woon naa sama loxo ñaan borom bi subhaanahu wa taala ne ko, lii day kàttan bi ma won ci jën bii ba nangu ko, yàlla nanga ko won sa kàttan ba mu xam ne tooñ baaxul. waa ji ne ko, comme sa ñaan bi dal na tey, ndax ñaan boobu tax na ba ma ñàkk sama benn loxo. instant yi may wax ak yow benn loxo rek a ma dese. kon mbokku jullit ñi, da ngeen di faral di dégg wolof naan, tooñ du gàllaaj, tooñ du gàllaaj. dëgg la, tooñ moom du gàllaaj. kon yow mii di ma seetaan, yow mbokkum jullit, yonent bi alayhi salaatu wassalaam yónni benn saxaaba ci ab dëkk. mu daal di koy digal ne ko, boo demee ci dëkk boobee na nga moytu ñaan koo xamante ni ci dañ koo tooñ, te bul tooñ kenn, ndax saa boo tooñee nit rek kooku mu yëkkati loxoom ñaan yàlla, loolu ñaan boobu yàlla da koy nangu ca sens ba, donte sax ka nga tooñ kooku du ab jullit. ak lépp lu la mën a ñaanal rek
loolu dana dal sa kaw. kon mbokkum jullit ñi dangeen gis benn waay mu yor kàttanam du tooñ di def lu ko neex, yàlla wàccee ab mbugal ci kawam fii ci àdduna ñëpp di ci teg bët. kon mbokku jullit, yàlla bu la joxee kàttan, kon bul foog ni kàttan boobu la borom bi subhaanahu wa taala jox loolu ma ngi koy tooñee nit ñi. kàttan googu mu la jox dañ see war a dimbali sa mbokku jullit di ci dimbali ñi nga tane. kon mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bu bees bii di SN TV production, di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.